yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازم ضيفا كريما زائرا ابدا مكرما بخيرة يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare ci weeru koor bu màgg wu tedd wi te jiital ci suñu nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba mboolem naal yu mu naal la liggéeyal maamam ju tedd ji mu eggale ko ci jàmm. tey dellu di ñaanal yàlla borom subhaanahu wa taala mu jeexal fi mbas mu bon mi nga xamante ni dafa lëmbe àddina bi yépp. ñaan suñu borom bi mu jeexal ko ci nu mu gën a gaawee ba ñëpp mën a dellu ci seen yitte. kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila bis bi ngeen baax ko amee fii ci seen YouTube bi Fallou Touba Média, te bu leen di fàtte di abonné wu ci suñu chaîne YouTube ba nga xam ne lépp lu ñu dugal ngeen mën ko. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafila guddi fukkeel ga ak ñeent. naafila gi mi ngi doon juróom-ñetti rakka bu ci nekk dangay jàng Fatiha benn yoon ak Isha jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. mi ngi doon juróom-ñetti rakka bu ci nekk dangay jàng Fatiha benn yoon ak Isha jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddik fukkeel ga ak ñeent ku ko naafila mel na ni ku saraxe junniy diinaar, ku goreel junniy jaam, leel junniy ñu xiif, te des na ko nangul ak julleem ak kooram, te des na ko musal ci ayu àddina ak àllaaxira wépp, te bu bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu yàq duñu tiit, te des na ko ramuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soog, mu boole leen àjjana te deesu leen xisaab. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi